UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. cadre unitaire bu syndicat des transporteurs routiers du Sénégal niki alarba ba léegi ñi ngi ci banque seen yoxo ab grève la nu soobu sunu naataangoo yi xëy di ñu xamal ne ñaari fan lanu ne woon moom la ñu fas yéene banque seen yoxo ngir rek li nga xam kon moom moo di seen ñuggi xol ñu wut ca saafara yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku ñoom li nga xam ne kon moom la doon sàkku boobaak léegi amuñu saafara kon nag fi mu toll nii wéel nañu xeex bi yéenekaay yi xëy di ñu xamal ne bokk na la gën nañ ko ca ràññee fitna ji nga xam ne kon ñu ngi koy daj ci li nga xam kon moom moo di yoon mu doon ay tracasseries yu ne ñi di takk der yi doon police gendarmerie douane ñoom ñoo koy gàll ci seen kaw su naataangoo yi xëy di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ñii di syndicalistes yi nekk ci cadre unitaire bi ñoom ña ngay sàkku ci lii di nguuru Sénégal li nga xam kon moom la ñuy jànkuwante ci ay coono ko jafe-jafe ci mbi lii di mbedd yi ñu rek fes yéen ca wut ay saafara yéenekaay bi di ñu xamal ne borom oto yi ñi nga xam ne kon ñoom ñooy doon ay particulier li nga xam ne kon moom la ñu def ci wàllu transporteur doon ci wàllu transport bëgg nañu mu dakk yéenekaay bi di ñu xamal ne ñii di syndicalistes yi ba tey bëgg nañu lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe yi nga xam ne kon ñu ngi ko ci bëgg a dund ci li nga xam ne kon moom moo di permis bu jëlee nañu ko ñaar fukk ak ñetti at yóbbu ko ci fanweeri at ku ko amul dootoo am permis ñu ne loolee mënuñu koo dégg benn yoon su naataango dina xamal ne gerew bi bu njëkkoon dañ na ñaari fan dong lañ ko faxasee woon yemale waaye fi mu toll nii neennu amatul app le quotidien yéen kaay ñu koy nettali sunu naataango yi xëy di ñu xamal ne moo door bi nga xam ne kon ñoom ñii di syndicaliste yi jëloon nañu ko mu doon ñaari fan yu moom lañ fas yéene woon fan bank seen ay loxo Walfadjri nenu ginnaaw ba ki nga xam ne kon moom moo di Mansour Faye yëkkatee ay kàddu booba ak léegi nag ñii di gerewkat yi ñoom nag tey la ñu gën a dàbbaliwaat nee nañ seen gerew bi faf amalutuñ ko app yéenekaay bi duñu xamal ne gouvernement bi ma ngay naqarloo ko ñaawlu li nga xam ne kon moom moo di taxawaayu ko ñii di transporteurs yi nga xam ne ñooy amal gerew bi yéenekaay bi xëy duñu xamal ne Mansour Faye nee na woo na leen waxtaan waaye nag ñoom dañoo fettirlu lànk nu bañ ko wuyu si l'observateur yéenekaay xëy di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku gerew bi moom njaareem fit na xaw na caa yeew ndax nag li nga xam ne kon moom moo di kaari Sénégal dem dikk yi nga xam ne kon ñoom yàqate nañu leen fa yéenekaay bi moo xëy di ñu xamal nag ne dañ leen tojate sunu naataango yi duñu xamal yemul foofu ndax am na si juróom ñaar ñoo xam ne kon ay kilifa yu do amal ci wàllu gerew bi teg nañ leen doxo laas yéenekaay ne nag gerew boo xam ne amul app grève illimité noonu la ñii di transporteurs yi fas yéene sooboote ngir fesal lii di seen ñuggi xool yéenekaay bi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku waxtaan wi nga xam ne kon moom la Mansour Faye woote moom mi nga xam ne kon mooy kilifa ka dawalkatu oto yi lànk nañu wuy si wunu ko noonu la ko ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di syndicalistes yi xam ne yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ñii di syndicalistes yi nee nañu wuy ba moom la nga xam ne kon moo koy jàppandal mooy ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di mboolem ministre boo xam ne kon gerew bi laal na ci li nga xam ne kon moom nga yore nga ñëw wuy si woote boobu la yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne Mansour Faye nee na moom mooy yore kàddu gi ñi nga xam ne kon moom moo di jëriñ yooyu ñu wax waaye itam kàddu gouvernement bi itam ci loxoom la nekk yéenekaay bi di ñu xamal nag ne taalal na loxo ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di gerewkat yi waaye nag boobaak léegi Vox Populi yéenekaay nee nañu ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di gerewkat yi tànqam nañu ko nee nañu bugg ñoo waxtaan ak Mansour Faye dong danoo bëgg meneen yeneen naataangoom yi nga xam ne kon gerew bi laal na ñu wuy si yéenekaay bi duñu xamale syndicaliste bi di góoru xuma moom nag ma nga yëkkati ay kàddoom ci biir yéenekaay bi di critique ne nag jamono ji li nga xam ne kon moom moo di waxtaan wi nga xam ne kon ñu ngi koy sàkku ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di jëwriñ yooyu ñu lànk ne duñu ko def loolee doonu loo xam ne kon lu ñu rafetlu la li nga xam kon moom moo di taxawaay bi doonu loo xam ne kon bu dëggu la yéenekaay bi diñu xam ne góoru xuma nee na nag li nga xam ne kon moom la kilifa gi wax ak li nga xam ne kon noonu la taxaw woon wuute na benn yoon yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne nguur gi ñoom nag ña ngay ñaawlu ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di syndicaliste ñu doxal syndicaliste yi ne kay ñoom ñooy wax di weddi seen bopp te nag li nga xam kon moom la ñu bëgg a doxale ba tey nangul leen ci wul solo yéenekaay xëy duñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku ministre bi yore wàllu ko transport bi di dem ak dikk bi Mansour Faye moom day ma nga yëkkati ay kàddoom di xam le rek ne jamono ji nun man daf bëgg xettali askan wi loole kenn ku ci ne war nga ci amalu taxawaay su naataango yi duñu xamal nag ne jamono ji coow li bëri na ci lool kan moom dëgg gi dëggantaan yéenekaay bi duñu xamal luñ ci mën di nemmeeku ña ngay mbiccoo mbaaloo seen diggante moo xam ñii di transporteurs yi moo xam ñii di nguur gi waaye askan wi ñoom la cay tooy lépp daanaka seen kaw lay xëpp Vox Populi yéenekaay di ñu xamal ne jamono ji askan wi moom fi mu toll nii ñu ngi dund ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne kon fi mu toll nii bëgguñu lu rek ñu wut ca saafara yéenekaay bi di ñu xamal nag ne jamono ji kay grève sans frein noonu la ko yéenekaay bii di bés bi doon le jour xëy di fésale du ñu xamal nag ne jamono ji kay
gerew bi nga xam ne kon transporteurs yi soobu nañu ca naka lañ mën def ba am ca ak dal ak saafara su naataangoo yi dinu xamale fa mu toll ni kay waxtaan wi daanaka day jafe-jafe dëggantaan lañu ci dund ndax kenn ku ci ne fa nga màtt teye nga fa bañ bàyyi ndax mbate mu doge yénn kaay bii dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji kay war nañ coo mën a xool ba na mën ci am saafara Le Quotidien yénn kaay dikki nu ko nettali Sud Quotidien moom itam ba tey ma nga ca li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko gerew bi nga xam ne kon fi mu toll ni ma ngay gën a yaatul Témoin yi Quotidien ne nu koy jamono ji li nga xam ne kon moom mooy coow lu dëgg-dëgg mooy naka lañ mën def ba mën a am saafara ci wàllu ko gerew bi nga xam ne kon fi mu toll ni kenn xamul naka lan cay àddoo yéen kay yeneen ña nga ca leneen enquête yéen kay ak Libération ñoom kay fi mu toll nii ña nga ca poste ak coow la nga xam ne kon moo ko lëmbe sunu naataango di ñu xamal ne li nga xam ne kon moom moo di poste kay milliard ak genn wala moo ne fa mër fan la dugg sunu naataango yi di ñu xamal ne kay coow dëggantaan lanu ca jot a nemmeeku directeur ba nag ki nga xam ne kon moom moo di PCA ba di président conseil d'administration ba jël na dogal ne dàq na ko waaye nag coow la nee na fa kur ba fi mu toll nii yéen kaay bi xëy di ñu xamal ne Libération ne nag luñ ci mën di nemmeeku dàq gu gaaw gii nga xam ne kon moom la ñu ko dàq moom kii di directeur général ba bu poste finance nee na nag loolee mënu koo dégg benn yoon ndax nañu ko defee jaarul yoon yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne kay luñ ci mën di nemmeeku conseil d'administration bi nekk nag ñaar fukk ak juróomi fan ci weeru novembre la ñu jëloon ko dogal Abdoulaye Bibi Baldé yéenekaay bi di ñu xamal ne dàq na kii di directeur général ba yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku coow la moom bëri na ci loolu lan moo tax ñu dàq ko ni ñu ko dàqee sunu naataangoo di ñu xamal ne poste finance bi nga xam ne kon kii di Salou Fédior moo ko jiite woon fi mu toll nii koy coow la bëri na ca milliard ak genn wala ba la nay luñ bat fan la dugg kenn xamagul dëgg-dëgg lan moo ca xew yéenekaay bi diñu xamal ne mbir mi nag takk na suuf lool ndax kii nga xam ne kon tey moom moo woote woon daati porter plainte ngir ñu mën a leeral lu jëm ci milliard ak genn wàlla boobele moom lañu dàq kon fi mu toll nii day coow la bëri na ci lool yéenekaay bi moo xëy diñu ko nettali sunu naataangoo yi di eMédia.sn ñi ngi xëy diñu waxalu ko tiis soo xam ne kon dal na ci réewum Sénégal sunu naataangoo yëpp xëy diñu fésal rek ne kii di Lamine Diack nekkoon ki nga xam ne kon moom moo jiite woon athlétisme ci réewum Sénégal waaye tam ci àdduna bi moom moo wàcc liggéey yéenekaay bi diñu xamal ne juróom-ñett fukk ak juróom-ñetti atam ci la wàcc liggéey moom kii di Lamine Diack sunu naataangoo yi di IGFM mu nekk ci internet bi ñoom itam duñu fàttali ne moom day daanaka ay weer ci ginnaaw rek la doog a jóge Togal gi nga xam ne kon dañ ko faa téye woon ci li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko yoon justice bu France ñoom ñoo ko fa jàppoon yéenekaay bi diñu xamal kii di Lamine Diack ak jaloor yoo xam ne kon jot na ko fay def moo xam ci wàllu tàggat yaram moo xam ci wàllum politique ak ci fànn yu bëri ci wàllu kon dimbalante Dakar Actu duñu ko nettali Dakar Actu googi sax ca la nuy desandi ci ak lu soxal li nga xam ne kon moom moo di oto yeek dem ak dikk bi nga xam ne kon ay 7 places yoo xam ne kon bëggoon na ko fay jëlee boobaak léegi projet bi yàgg na lool yéenekaay bi duñu fàttali ne réewum Sénégal doon na jëloon ab politique boo xam ne ko doon na bëggoon lii di Ndiaga Ndiaye lii 7 places ak li nga xam ne kon moom moo di car rapide ñu jëlee ko fi sunu naataango duñu fàttali sax nen daal bu ngeen dee fàttali ko nekk ci atum 2020 am na ci benn opération boo xam ne kon jotoon na ko fay def ba dafa benn programme bu rëy boo xam ne njiitu réew mi ci bopp ma nga ci woon weeru septembre 2020 la woon lu toll nag ci lim bu juróom-ñett junni ay oto yoo xam ne kon ay type Toyota la yoo xam ne kon ñu ngi ko doon xaarandi yéenekaay bi dina xamal ne loole nag programme ba lan moo ko tagga témbel ba fi mu toll nii su naataango yi ne loole nag moom mooy li nga xam ne kon moo jaaxal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi ndax bëgg nañu tàggook lii di oto yu màggat yi nga xam ne kon moo nekk ci biir réew mi yéenekaay bi dinu xamal nag ne loolee programme bi ba fi mu toll nii nag day war nañ koo mën a xool ba xam nag lañ man def ba gën a yeesalaat xar kanamu ko oto yi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir réewum Sénégal Dakaractu.com ñu jeexale ko ci jàngoro ji di coronavirus yéenekaay bi xëy dinu xamal ne ni ko ci aljumay tey ji ñetti fan ci weeru décembre atum 2021 réew mi yëpp fukk ak benn nit la ñu gis ñu am doomu jàngoro ji am na ñett ñu ko amoon wér nañu limuñu kenn koo xam ne kon ni ki ci bëccëgoog tey gi faatu nga ci yéenekaay bi dinu xamal ne réew mi yëpp ni ki tey ji ñaar fukk ak ñeenti nit am nañu doomu jàngoro yi ñu leen ciy fàcc naka ca ñooñee ñaar ñee nga Sowétas mbokk yi yéenekaay yangu dig di jëlëg inchallah UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi Papa Saer Mbaye